yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru koor wi nga xam ne ci la ñu nekk di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq yi ñu woore ko na mu ko diglee na mu ko bëggee ca mu nangul ñu ko ci mbaaxam ca fulal ñu ko ca fay ñu ko ca yool bu mu boole ñu ko ak bépp julit yal na yàlla nangul jullit ñëpp seeni jaamu yàlla bi ansatil qur'aani karim bi barakati cheikh al xadim radiallahu anhu. ginnaaw loolu mbokk yi ñëw ci sunu yóbbalu tey yóbbalu koor bi nga xam ne bi koor gi doore ak léegi ñu ngi ko ànd ak yéen di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu àggale ko ak jàmm ci lépp rek yàlla na jëmmi yàlla ji tax yàlla bu ci dara rax yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla buñ ko ci yëg yàlla na ko yàlla nangu ca boole ko ci nawaafil yi mu gën a nangu ci koor gi. sunu yóbbalu tey nag mbokk yi xadis bu gàtt la waaye xadis bu làmboo lu baree bari la. mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne suumu tasixu woor leen te wér. koor mbokk yi xadis bii day wane ne day jural nit ki ak wér day jural nit ki ak wér koor day jural nit ki ak wér. bariwaana nit ki wéradi yum doon jàmbat lu jiitu muy tabbi ci koor bu koor gi agsee rek wéradi yooyu day daal di réer dootu ko gis dootu ko yëg ba ba koor gi jeex loolu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ak léegi junni at la ak ñeenti téeméer lu topp ca biñ demee ba jamono médecine moderne saxal na loolu saxal na ne jëmmi koor day faj ay wérdi. am na benn hôpital ci New York benn jullit bu fa doon fajoo boo xam ne wérdi gu jaaxaloon docteur yi ko doon faj la ci ni muy évoluer ni muy yokkoo di gaaw waaye bi nga xamee ne koor ñëw na ñu jox ko ab rendez-vous yàlla dogal mu woor ay fan dem ñu xool wérdi gi daal mel na dafa disparaître ci dafa réer ci yaram bi gisatuñ ko. ñu laaj ko ndax da ngay jëfandikoo ay garab yu ñu yëgut wala yoo xam ne day nëbbu feebar bi mu ne déedéet. ñu laaj ko lan ngay jëfandikoo fan yi mu ne damaa woor man ab jullit laa damay woor. bi ñu defee analyse ci la ñu xam ne koor gi moo tax wérdi googu dal di faible. mbokk yi bari na wérdi yoo xam ne sunu ñam yi ñoo koy waral sunu lekk yi ñoo koy waral bu yàlla dogalee nit ki woor bu koor gi jeexee dana yëg ci yaramam bu doon diis yaram bu oyof dana yëg xol bu doon fët-fëti lu baree bari ci ñàkk dal dana yëg tayel gu ko daan dal gu baree bari goo xam ne bu koor gi jàllee dana yëg ne tayel tàggoona ak moom yaram wu diis bu bari bu ko daan dal dana yëg ne tàggoona ak moom ak yi wéradi yu dul jeex. mbokk yi am machine buy rouler fu mu toll di yëngutu fu mu toll dana wuute nag ak bu jëlee pause maanaam ak dal danañ wuute lool. mooy lan mooy nit ko xam ne fu mu toll mi ngi lekk organes yi nga xam ne ñooy lijjanti lépp lu jëm ci wàllu luy dugg ci biiram fu ñu toll ñuy fonctionner ci liggéey arrêté gi muy arrêté ci weeru koor wi dana amal njariñ lool organes yooyu ñu mën a yeesaat mën a amat kàttan. moo tax nag may faral di wax ne bu dee da ngaa bëgg nag mbokk njóobeen ñu baal ma waaye bu dee da ngaa bëgg li nga ñàkk a lekk ci bëccëg gi nag nga fay ko ci guddi gi looro mu jënd
boo dogee lekk ba bëgg a fayaale ndékki la bëgg a fayaale la nga daan def ci yor-yor ga yu fi njóobeen bëgg a fayaale la nga daan def ca añ ba bëgg a fayaale la nga daan def ca ngoon ga lépp nga bëgg koo fay boobaa nag loolu taxul ñuy wax. moo tax léeg-léeg gis koo xam ne bu dogee tëdd rek lay man tëdd rek lay man ndax it dafa deful lu normal dafa jàpp ne dafa war a fayu lim doon li wees woon ca loolu it nag taxul ñuy wax ci woor leen wér leen kon boobaa boo jàppee ne yow gis nga kat man kat wér di sàngam yoo doon dal ba léegi man léeg-léeg nga dégg koo xam ne daan yii man de moo ci bëccëg gi moom man maa am problème waaye bu ma dogee daal suñu mbirutum am njariñ waaw ndax ni muy doxale bu dogee moo tax waaye bu dee lu normal rek la boobaa kon dana noppal ay organam lool ca wér-gi-yaram dana ko mën a yomb bu baax a baax kon mbokk yi koor day jural nit ki wér-gi-yaram képp koo xam ne yaa ngi koy def boo seetloo da nga seetlul sa bopp ne amal na la njariñ ci wér googu ndax lan ku tedd ko sallallahu alayhi wa sallam borom bi subhanahu wa taala moo garanti ay waxam moo ne du waxantu lu mu wax rek noonu la moom moo wax ne kon woor leen te ngeen wér kon koor day jural nit ki ak wér yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala defal tawfiq nag koor jural ñu ak wér ci wet yëpp wéru yaram wéru xol wéru ruux ci barke alquran al karim barakati cheikhna al qadim radiallahu anhu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban